حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني noonu la ruux soxloo leer goo xam ne moo koy dundal te kenn mënu ko am lu dul ne da nga sax ci di julli ci yonent bi julli ci yonent bi nag salaatul fatiha moo ci mën. kon yàlla lim ñu defal nañu ko xam. xam bi mooy lan mooy yonent bi mooy sunu cadeau waaye kan moo nu décortiquer cadeau ba mooy ki nu lalloo malaan ba muy Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani. lii mooy njëriñ ci suuf ku la wax njëriñ nekku ci moom moomu la njëriñ nekkul. kon jeunesse bi dañu leen di wax ni naan yeewu leen yeewu mooy lii ñu def léegi. xam nga yeewu mooy lan mooy xam ni at ya nga am yàlla mën na dogal nga bañ a màgget yàlla mën na dogal nga dox tuuti ñu tàggal yàlla mën na dogal nga tëdd doo yeewu. kon nag sóobu ci yoonu yàlla balaa ñu lay jox yàlla lu leer du la tere def sa liggéey du la tere def dara waaye daf lay yokk nit dafay am repère te yonent bi pour mu nekk suñu repère il faut ñuy julli ci moom di ko yónnee ndax mu xàmmee ñu lu am solo ndeysaan. ci xeetu yonent bi rek laa bokk te doo julli doo woor doo génne azak doo aji maak doo def dara lan moo la boole yow ci xeetu yonent bi. soo bokkee ci xeetu yonent bi da ngay fexe ba yonent bi xàmmee la te pour mu xàmmee la faw bis bu ne ñu ni ko sa taalibe diw bii de moo la indil cadeau bi mooy jàng salaatul fatiha yónnee ko. leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu soo